فاز الذين فازوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب يرون أفضل فتور في الخبور وفي القيامة من المغن الكبير سيد خالق الورى لسالمين في رمضان برداه الخائمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغدا اللوم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina muhammad salallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi cheikhuna cheikh ahmad bamba xaadim rasul. ñu ngi ñaanal cheikh mahamadul muntaka sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye di ko ñaanal sëriñ cheikh jëmb faal, waaye di ko ñaanal sëriñ basiiru anta ñang. dunu dañ benn yoon di ñaanal bokki jurit yépp ak bokki taalibe yépp fu mën a nekk ci goxi àdduna bi sunu borom defal leen jàmm. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu yóbbalu bis bi. yóbbalu bis bi nag mbokk yi ñu ngi ci téere bu am solo boobu nga xam ni mooy nahjul qadaa el xaaj ci juróom-benneelu leçon bi. aleykum yaa maasara tulaabi suma aleykum bisil jawaabi fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaabi fiihi min al irsaadi wal ifaada maa laa yamallu minhu sul iraada wa yastawi mubtadiun wa muntahin fi nafcihi wa gayruhu laa yantahi isqat hawa kayfiyatul wusul li axsani al axlaaqi wal maamuuli samaytuha wala samaytuhu nahjul qadaa il xaaji fi xasdi sharci sayqina dal haaji wa asalu llahu rabbi taqabbula bi fadlihi wa an yutimma amala wa an yakuna ka ashmihi fa yuslihu axwaala man yaqra'uhu fa yuflihu wa an yu'izzani min alriyaai walujbi bilmuxtaari silliwaai wa min siwaahuma min alrasaili wa an tajuuda liya bilfadaili wa an yu'izzani taala abadan min sharri iblisi ladi tamarrada xalqa fi l ardi wa ma xalaqa fi lsamaai wa ma baynahuma wa an yajuuda li bitibaaci xayril wara mushaffaci mutaaci baada salaati alayhi bisalaam wa alihi wa sahbihi bilanfisaam. mbokk yi loolu mooy bind bi nga xamante ni moom lañ war a jël. ñu ñëw firi ko kon benn baat niñ ko baaxoo waxee. aleykum dénk naa leen yaa maasara tulaabi yéen mboolem way sàkku yi muy dongo yi. suma aleykum topp dénk naa leen bisil jawaabi ci bii tontu fii nekk na ci moom tontu bi minal axlaaqi ci ay jikko wal aadaabi ak i teggin maa loo xam ne sa yaquudukum xal set na leen a wommat ila sawaabi jëm ci yool wala jub ga. fii nekk na ci moom minal irsaadi ci ak jubal wal ifaada akuk jariñ maa loo xam ni laa yemilu du yokkat minhu ci moom zul iraadati boroom ak nammeel wa yastawi dana yemoo mubtadiun aji tàmbali wa muntahin ak aji jeexal fi nafihi ci njariñam wa gayruhu aku yiwam laa yantahi du jeex is ngir xat xawaa làq na kayfiyatul wusul melaw àgg li ahsanil axlaaqi jëm ji gën jaa tedd ay jikko wal mamuul ak i mébét samaytuhu tudde naa ko nahjul qadaa il haaji yoonu fajug aajo fi xasdi sar'i ci cheikhuna maanaam mooy góob mbayum sunu sang ba dal haaji te mooy ki nga xam ne mooy ko jug dal haaji mooy ki nga xamante ni ci ñooñu dal haaji la bokk. wa asalu danaa ñaan allahu yàlla subhaanahu wa taala rabbi may sama borom wala mi sama borom taqabbulaa nangu ga bi fadlihi ci ngëneelam wa an yutiima ak mu matal al amala jëf ja wa an yakuna mu nekk ka asmihi niki aw turam fa yuslihu te muy yéwénal
axwaala man mbiri ka nga xam ne yuqra'u dana jàng fa yuflixu te muy texe wa an yu'izzani ak mu musal ma mina riyaa ci ngistal wal ujba ak aaw bil muxtaari ci darajey ku ñu tànn ka muy sallallahu alayhi wa sallam siliwaay kii boroom raaya ba wa min siwaahuma ak ci dudul ñoom ñaar mina rasaa'ili ci ay caay-caay wa anja juuda ak mu tàbbi lii ñeel ma bil fadaa'ili ci ay ngëneel wa an yu'izzani ak mu musal ma taala kawe na abada faw min sharri iblis ci ayu iblis allasi mi nga xam ne tamarrada féttéerlu na wa sharri ma ak ay li nga xam ne xalaxa bind na ko fil ard ci suuf wama ak la nga xam ne xalaxa bind na ko fi samaay ci asamaan wama ak la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante waan nga juur ak mu tàbbi lii ñeel ma bi tibaay xayri waraa ci topp ngën ji mbindéef almusafaay kadi ku ñu tinuloo wala ku ñu ràmmuloo loo ci wax baax na almutaay kadi ku ñu topp baada salaati yi ginnaaw ak julleem alay ci moom bi salaami ànd ak dolli ko wóolu wa alihi ak ay ñoñam wa saxbi ak i saabaam bileen si saam ci lu dul dog loolu mooy firim baat yi li ngay dégg ci wax ji mooy da ngay dégg sëriñ bi di wax ni maa ngi leen di dénk lii may bëgg a tontu li ci nekk ci ay jikko yu rafet ak ay teggin ku leen topp muy tontu yooyu danañ la jubal li ci nekk ci lu jubalal nit ak lu koy jariñ lu bare bare lu am njariñ daan ku bëgg daraja ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala doo ci yokkat mukk ci sama tontu li muy sama téere bii di Nahjul Qadaa'il Haaj tey doo ci tayeel téere bi nag li tax mu am solo kii door a tàmbali ak ki jeexal ñoo ci yem ci njariñ ndax yi wi ci nekk du jeex mukk moo xam kii door a tàmbali moo xam ki jeexal te day leeral melo wi ñu war a melowoo ba mën a am li ñu bëgg ciy teggin moo tax téere bi am njariñ lépp loo xamante ne ay teggin la yoo xam nit war na koo melowoo rek ci ay teggin téere bi da koy jàngale mu tudd nag Nahjul Qadaa'il Haaj yoonu fajug aajo moom la ko sëriñ bi tudde di ci indi njariñ yi nekk ci téere Ahmadu Dal Haaj yi mu daal di teg nag ay ñaan daal ni maa ngi ñaan sunu borom mu nangul ma matal gi ci ak mbaaxam def ko mu mel ni aw turam di yéwénal mbiri képp ku koy jàng ba mu mën a texe moom ki koy jàng daal di waxaat ni maa ngi ñaan mu musal ki koy jàng ci ngistal ak aaw ci darajey kan yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak mboolem ki koy jàngit maa ngi ñaan ci daraja yonante bi xeeti caay-caay yépp suñu borom musal ko ci waaye ki koy jàngit maa ngi ñaan suñu borom may ma ay ngëneel ci moom te it te musal ma ci seytaane ak mbooleem li nekk ci kaw suuf si ci ay xeetu yàq ak asamaan si ak li nekk seen diggante lépp lu fi nuru yàq rek yàlla musal ci ki koy jàng te may ma ak saxal topp ndigalu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu mooy leeralu baat yooyu nga xam ne moom lañ weesu Ramadan